asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Secret suuratul fatiha bu yéeme lool lañu leen andil tey insha allahu taala boo xam ne li ko tax a jóg mooy ubbeeku ci wàllu wërsëg waaye def di secret boo xam ne secret bu efficace lool la secret bu efficace lool sax waaye bala ñoo tàmbale nag ñu leeral leen képp koo xam te ne dangaa bëgg a def listixaara à distance def seet bu leer wala ngay teewoo jaaree ñuy joxe te mu aju ci wàllu wërsëg bayra ak kaaraange wala traitement éjaculation précoce lenn lu ci nit soxla rek incha allahu taala boo wootee ci numéro boobu nga xam ne mooy affiché dinañ la mën a defal li nga xam ne mooy livraison à domicile te livraison bi gratuite la ñun ñoo koy fay. su ko defee kon ñu jublu ci secret bi nga xam ne tey moom la ñu leen indil mu nekk secret boo xam ne secret bu yéeme loolu la secret suratul fatiha. bismillahi rahmani rahim. boo ko bindee nga teg ci yaa fattaahu 489 fois alhamdulillahi rabbil alamin yaa fattaahu 489 fois arrahmani rahim yaa fattaahu 489 fois maliki yawmi diin yaa fattaahu 489 fois. bul gis ne alhamdulillahi rabbil alamin gis lii nga jàpp ne lii nga war a bind lii déedéet yaa fattaahu bi lañ ci jublu moom nga war a bind nii mën nga koo def nii sax bismillahi rahmaani rahim 499 yaa fattaahu day ñëw alhamdulillahi rabbil alamin 499 yaa fattaahu kon mi ngi noonu. bu ko defee loolu tam ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax lépp rek dafa war a gën a leer ci yéen bu baax a baax ginnaaw boo ko toftalee noonu nag ba nga xamante ni saar bi àgg na ba nga agsi ci siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghduubi alayhim wa lad-daalliin nga def yaa fattaahu 489 fois. lii nag saafara su bëri nga koy def te ku la neex tam mën nga ko cee may bu ko defee mën nga xëy di ko sangoo mu nekk loo xam ne danga koy sangoo bés bu nekk bu la neexee boo ci sangoo ay lu mat 3 jours yooyu saa yu xëyee rek nga di ci raay sa yaram insha allahu taala secret la boo xamante ne nii ubbeeku bu yéeme loolu la boo xamante ne nii ñun ñoo leen ko baaxe nasihatan lakum li wajhi llahi taala. su ko defee kon li ngeen ko waxee woon léegi rek ngeen di abonné ci chaîne bi tey partager vidéo yi te ku bëgg ci jaaro yi wala listixaar wala éjaculation précoce garab gi nga soxla ko insha allahu taala mën ngaa woote bu ko defee fépp foo mën a nekk rek dinañ la mën a defal livraison. ngeen xàmmee chaîne bi bu baax ak logo bi ndax am na chaîne boo xamante ne nii même tur bii la yor waaye nag bokkuñu logo bi mooy suñu logo. bu ko defee tam ngeen mën a abonné waale ci chaîne bi incha allah jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah.